salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci Nandite TV di bërëbu weccoo ay xalaat ak i laayante biir ngir xam nand tey jëriñoo bi nag mooy sunu vidéo bu njëkk ci wolof di ab tontu ci bëgg-bëgg yenn ci sunuy abonné yu ne woon nañu leen defal ay leçon français di leen jéggalu bu baax ci yéex gi ndax lu nu waroon xoolaat tuuti la balaa ñu ci sóobu yàlla def na nu gis yoon wu nu mën a jaar ba mu taxaw di xaar ci yéen ay ñaan ak i gunge ba mu sotti te mu doon seen njëriñ ak sunu bos. ñu tàmbali suñu bind bu njëkk ci njàngum français bi ci wolof sunu tomb bu njëkk mooy doon introduction di ndorteel ubbee nag ci wax leen tuuti ci la langue française maanaam làkkum français ni mu bindoo ak yenn yi leen di xaar ci njàng bi bu ñu nee làkkum français fokk ñu jàpp ñaar l'expression orale maanaam wax ji ak l'expression écrite di mbind mi daanaka ñaar yu xaw a ute lañu ndax bari na lu nekk ci mbind mi te doo ko dégg ci wax ji foofu nag wute na fa ak wolof ndaxte ci wolof daanaka li ngay wax rekk moom ngay bind loolu tax na mën a wax français taxul nga mën koo bind waaye soo mokkalee mbind mi bu la kersa jàppul wax ci mën na laa yomb moo tax njàng mi di tënku ci mbind mi ku nekk nag mooy mottali wàllam ci jéem a wax ndax loolooy tax a gaaw a mokkal ak gaaw a dégg bu ñu delloo ci mbind mi maanaam l'expression écrite boo jëlee lu mel ni ab page ci livre mbaa journal wala yeneen xeetu mbind di nga gis lu ñuy naan le texte français ni mu bindoo dañ koy organiser ci ay pàcc di paragraphe ci français xanaa rek ñu jël ci misaal page bi jóge ci livre une si longue lettre bu Mariama Ba boo xoolee page bi di nga ràññee ñetti paragraphe texte français day am ay paragraphe yu bari bu ci nekk di tënk am xalaat muy wone tamit nan nga organiser li ngay wax paragraphe bu nekk dafay dajale ay phrase maanaam ay kàddu ci misaal boo ne j'apprends le français damay jàng français wala boog demain j'irai à l'école ëllëg dinaa dem école mbaa daara ji bu dee moo la gënal tabax nga ay phrase tubaab di naan tu as fait des phrases ni ñuy xàmmee phrase ci mbind mooy dafay tàmbali ci lettre majuscule maanaam lettre bu mag jeexee ci point ab tomb phrase day dajale ñaar des mots ay baat wala ay waat ak i tomb ñu naan ko la ponctuation mu nekk lu am solo lool ci liy tax ñu comprendre benn phrase dinañ ñëwaat ci yii yépp ni mu gën a yaatoo ci njàng bi incha allah ci ñaareelu pàcc bi ci tomb bu njëkk bi dañuy taxaw tuuti ci baat yi maanaam les mots ndax moom la ñuy dajale yu bari pour mën a tabax ab phrase dafa bari ay xeet nag moo tax fokk nga mën a ràññee la nature des mots ban xeet la ci mën a nekk verbe nom déterminant pronom ak yeneen dinañ ci ñëwaat verbe mooy ab jëf comme manger lekk boire naan marcher dox penser xalaat aimer bëgg noonu la verbe di mel nom mooy tur buñ jëlee Omar tur la élève elew chat muus maison kër vent ngelaw amour mbëggeel yooyu yëpp ay xeetu tur lañu déterminant day topp tur dafa bari ay melokaan nag am na ay article le la les un une des yooyu yëpp ay xeetu article lañu am na ay adjectif possessif mon ma mes ton ta te ak yeneen yooyu yëpp tamit ay xeetu déterminant lañu ak yeneen yu ñu mel dina gën a leer buñ ci yegsee pronom moom
day wuutu tur. Moi man day wuutu kiy wax. Toi yow ki muy waxal lay wuutu. ak yeneen xeetu pronom. dinañ leen leeral buñ ci yegsee incha allah. moo boo jël ci phrase am na lu ñu naan fonction maanaam njëriñam mën a nekk sujet complément mbaa leneen. sujet mooy ka jëf mbaa la jëf. complément day leeral la mu jëf. suñu jëlaatee suñu phrase ba woon léegi. j'apprends le français damay jàng français. je man miy wax lay wuutu mooy sujet bi. apprend di verbe bi jëf ci. le français di complément day leeral li may jàng. dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo ci leçon yi ci kanam. ñoom moo dañuy am li ñuy naan genre dañu leen di góoral masculin mbaa ñu jigéenal leen féminin. muy lu am solo lool ci français bokk tamit ci li tax français xaw a jafe tuuti. waaye dañuy fexe ba ñuy jàng benn mot rek jàngaale melawa. dañ jël quelques exemples de mots masculins. le vent ngelaw li. un chat am muus. exemple de mots féminins. la pensée xalaat mi. une maison ak kër. buñ desee toujours ci mooy am nañu li ñu naan le nombre di lim ba. fii nag li ñuy wutale mooy benn singulier ak lu ëpp benn du pluriel. buñ jëlaatee suñuy exemple léegi le vent ngelaw li. bu dee ngelaw yi les vents la ñuy wax. un chat am muus. des chats bu dee ay muus. la pensée xalaat mi. les pensées bu dee ay xalaat yu bari la. une maison ak kër. des maisons bu dee ay kër. yii nag yu jar a bàyyi xel lañu balaa ñuy xuus trop ci njàng bi. yuy ñëwaat saa su nekk lay doon. xanaa jëm ko nand léegi rek ndaxte xam ko dina yombal loolu njàng bi ci kanam. pàcc bu mujj bi ci tomb bu njëkk bi dañ koy jagaleel matières yi ëmb njàngum français ci niveau débutant. dafay mel ni école bu bari ay classe bu nekk nag xeetu xam-xam bi ñu fay jàngale. njàngum français tamit noonu la mel. dafa bari ay matières bu si nekk am na wàll bu muy toppatoo. bari nañu waaye dañu leen di tënk ci rek pour ñu seen niveau kawewul trop. am na orthographe moo ñuy jàngal la manière d'écrire les mots maanaam ni ñuy bindee baat yi. boo seetloo ni ñu bindee feu bi ci orthographe ute nag feu bi ci français. mokkal orthographe mooy tax doo juum ci li ngay bindee les mots en français. vocabulaire moom dañuy tekkil baat yi. il permet d'apprendre la signification des mots, de connaître ses contraires, baat ak safaanam ak yeneen yu mel ni des homonymes maanaam ay baat yi niroo te bokkuñu lu ñuy tekki. grammaire mooy leeral les règles à suivre pour parler et écrire correctement maanaam yoon wu nu war a jaar pour wax ba bindu lu jub. moom daanaka boo ko mokkalee dégg nga français ndax moo lay won ni nga sañ a waxee ak ni nga sañuta waxee. am na tamit conjugaison moom mbirum verbe yi lay toppatoo. elle permet d'étudier les formes des verbes suivant les modes, les temps, la personne, etc. boo jëlee lu mel ni wax naa waxoon naa ak dinaa wax xam nga ni du benn. wax naa ak wax nga tamit duñu benn. loolu yëpp nag conjugaison moo ñu koy jàngal. am na yeneen yu mel ni la lecture pour lire et comprendre ce qui est écrit mooy tax a mën a jàng ak xam li ñu bind. ak rédaction pour savoir rédiger un texte, expliquer un événement, etc. day tax a mën a bind ab texte mbaa nettali ay xew-xew. waaye nag ñaar yooyu di lecture ak rédaction yéen a koy jéem a defal seen bopp mooy nag buntu bu gën a gaaw pour dégg français teg ci mën koo bind. na ngeen ci farlu bu baax. sunu tomb bu mujj dañ koy jagleel li ñuy woowee ci français les pronoms personnels toniques muy ay wuututur yoo xam ne ni dañu wone ci waxtaan kan mooy jël kàddu gi kan lay waxal ak ku leen ñetteel. loolu nag dañ koy tënk ci tableau boo am li ñuy woowee les personnes dinañ joxe yu wolof yi ak yi mu méngool ci français. kii wax moom la français di naan la première personne du singulier.
man ci wolof mooy méngoo ak moi ci français moi. Exemple, c'est moi qui parle. C'est moi qui parle. Man maay wax. Ki may waxal mooy deuxième personne du singulier maanaam yow ci wolof. Français nag ni muy waxee ak ki mu minul wala ki ko féete kaw bokkul ak ni muy waxee ak ki ko jege moo xam mbokkam la mbaa xaritam mbaa ki mu min. Bu dee ku la jege da ngay naan toi toi. Bu dee koo minul nag nga ni ko vous vous toi ou vous. Exemple, la maison est à toi wala la maison est à vous. Kër gi yaa ko moom yow ak a lañu boole mu joxe yaa donc yow a ngi ci biir. Ki leen ñetteel moo xam mu ngi seen wet wala nekku fa mooy troisième personne du singulier moom ci wolof. Lui bu dee góor, elle bu dee jigéen, lui ou elle. Exemple, c'est lui qui l'a dit wala c'est elle qui l'a dit bu dee jigéen la moom moo ko wax. Bu dee kiy wax dafa bokk kàddu gi ak keneen day nekk première personne du pluriel. Pluriel ñaar lay tàmbalee ci français wolof dafay naan nun ñenn ñi di naan ñun français ne nous nous. Exemple, c'est nous les plus forts. C'est nous les plus forts. Ñun ñoo gën a aay. Ñi may waxal ñooy deuxième personne du pluriel bu dee ëpp na kenn wolof ne yéen français ne vous vous. Exemple, à vous de jouer. À vous de jouer. Yéen a aye a bi ñu dindi woon ci yaa feeñ na fii. Ñi leen ñetteel moo xam ñi ngi seen wet wala nekkuñu fa ñooy troisième personne du pluriel ñoom ci wolof bu ñu dee ay góor mbaa ay góor ak jigéen elle avec s bu ñu dee ay jigéen kese. Exemple, la victoire est à eux mbaa la victoire est à elle bu dee ay jigéen kese ñoom ñoo jël ndam li. Xanaa rek nga bàyyi xel ci lii wolof day naan man ak yow waaye français toi et moi lay wax wala lui et moi pour man ak moom. Ci français moi mooy mujjee toujours. waa kay yii la français di woowee pronoms personnels toniques na nga leen xàmmee bu baax soo bëggee sa njàng yomb. lii la ñu la andiloon ci sunu bindum tey di la jaajëfal ci li nga ñu topp ba fii. wolof nee na ndimbal na ci fekk loxoy boroom kon nag jéema la mokkal li ñu bind tey balaa beneen bi di ñëw. di la gërëm ci li nga bàyyi xel chaîne bi bul fàtte abonné wu bu dee defagoo ko bësal baaraam ci kaw su la leçon bi neexee wax sa xalaat mbaa andi say laaj ci espace commentaire bi partagel vidéo bi ba ñeneen jot si bu dee jàpp nga ni am na solo te mën na leen jëriñ wàññ boo gis nag benn lay tàmbalee nee nañu benn tey yal nañu yàlla may dund ak fekkee ba ñu mën a wax ñaar ak li ci topp ba beneen incha allah.